قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. ginnaaw bu nu bokk ci fi teew yëpp bokk taalibe yi ginnaaw bu nu sant yàlla bi di ci Yonent bi sant Sëriñ Tuubaa yeesal suñu njëbbal ak suñu taalibe ci moom jaar ko ci kii ko fi nekk Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan mu yàgg fi te wér. ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp ci turu Sëriñ Basiiru Mbàkke mi moom Sëriñ Xaadir mi nga xam ne moo fi toogal sëriñ bi te liggéey bii di sëñ bi liggéey lu bokk ci ay liggéeyam muy waajtaayu màggalu Tuuba muy benn fan safar bii ñu nekk tey ñuy sant sëriñ bi bu baax a baax a baax Cheikh Mountakha ci xéewal yi nga xam ne ñu koy defal saa su nekk dina ci xiir saa bu nekk te jële ko ci kilifa yu baax yi ko fi jiitu yépp ñu duñ ci xiir ci jàng alxuraan ak xasaayit ngir bëggal nu texe ak àdduna ak àllaaxira bëggal nu yiwu àdduna ak àllaaxira mu mel ni tey jii mooy benn fan ci weeru safar di weer woo xam ne bii ñëpp xame nañ ko ak Serigne Touba bis di ci jublu si boo xam ne bii te mooy bis boo xam ne bii Serigne bi ci boppam moo joxe woon digal ñu màggal ñu santale ko ci yàlla loola tax Serigne bi wax ni jox Serigne Bassirou digal mu taxawu liggéey ci wàll yépp moo tax mu am xalaatu ñu tàmbale ko ci tey jii ci bëccëg bi bismillahi rahmaani rahim fas yéene àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. loolu nag sëriñ bi dafa jublu bismillahi rahmaani rahim ci mooy wéetal yàlla màggal ko ci jàng alquran alhamdulillahi rabbil alamin ci mooy santale Sëriñ Tuubaa ci bis bi ci jàngal ko xasaayid yi bu ñu ko defee ni ñu ko suñ bi déggalee danañ tàmbali ci màggal ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. ndax ku ne xam na ni sëriñ bi ñaar yooyu rek mooy ab liggéeyam jàng alxuraan gi ñu sëñ bi xiir ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax rawatina pare bii bu nu baax ñu dëkk fi defee fii wet ku baax kii nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg loolu mën nu ceefee sëriñ bi waaye noo ngi koy ñaanal ko barkeb Sëriñ Tuubaa suñu borom jàggal ko fi wéral ko moom njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ñi bokkal diine bi ñëpp ak jullit yëpp ak taalibe yëpp. alxuraan sëriñ bi da koo fonk ndax jàng alxuraan ci boppam moom suñu borom da cee digle da koo digle ba noppi diggee ci ndax wax na ne képp koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan suñu borom dana def kaaraange sa digg ak ñi nga xam ne gëmuñu yàlla isa fatal alxuraan yaa xam naa bàyyi na ko bañ a lesee laa yow ne bi laaxira jabal mastor dellu waxati ni ñi nga xam ne ñooy jàng téere bi yàlla bi te julli waxtu juróom di joxe seen alal lu ñu man ñooyu nañ xam ni ñu ngi ci njaay moo xam ne mii du lamb mukk seen njaay du lamb mukk waaye nag mu teg ca loo xam ni moo gën a koy neex ni li yuwaffiyahum ujuurahum wa yaziidahum min fadlihi lam dañ ci war a fay dañ koy fay ba mat sëkk yool bañ ci war a am te loolu yonent bi leeral nañ ko moo di képp koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan araf foo jàng dañ la ko bindal lu baax daal di wax ni man ngóttuma du ma ni alif laam miim araf alif araf laam araf miim araf kon loolu ñu ko jëlee ci jàng alxuraan waaye yimul ca pay googa mu ni woy si doxum min fadli yi mbaaxu yàlla nag yimul fenn kon loolu ñu sëñ bi di xëttal ci njàngu alxuraan loolu yi lañ koy jëlee xasaayid bi nag moom mooy alal Sëriñ Tuubaa mooy suñu alal xasaayid Sëriñ Tuubaa dara génn ci yàlla dara génn ci yonent bi ci yàlla la tàmbalee ci yàlla la jëm ci yonent bi la tàmbalee ci yonent bi la jëm ndax mbind sëriñ bi li muy bari jàpp naa ne génn bi lii muy bëgg la ci jëkk mooy téere yi nga xam ne mooy jàngale diine ñëpp xam nañ ko
la ca topp mooy téere yi nga xam ni mooy jàngale mooy tax a mucc lu mel ni Hisnul Abraar lu mel ni yu mel noonu la ca topp ñeenti fànn la sant yàlla wéetal yàlla sant ko ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg ko la ca topp mooy waxtaani xéwali ko yàlla defal loolu mooy xasaayid yi ñaar yooyu nag jàpp naa ne ku ci sax ni ñu ko sëñ bi digale buñ ci saxee ni ñu ko sëñ bi digale lépp luñ bëgg àddina ak àllaaxira danañ ko am loolu dong leen sëñ bi bëgg moo tax mu lañ soññ ci alxuraan bi ñu bañ cee yokkat itam bañ cee xaddi bañ cee bëgg dara def lu dul jëfe ndigalam lim ñu digal fas yéene lam lépp lu ñu ci sàkkul suñu borom defal na noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di xam ne ni itam ni lii mooy tàmbali bi buñ nee suba la màggal dañuy tëjaat kaamil alxuraan yi ca jullikaay bi bu ko defee daara yëpp teew fa ñu tëje ko foofu ñaan joxe lijaasa yi nga xam ni sëriñ bi waxoon na ni dafa bëgg ñuy tari alxuraan boobu màggal gi ñëw taari bi tari alxuraan ña ngay tari fi ña ngi koy tari te kër sëriñ Tuubaa ña ngay tari léegi ñu mat ñaar fukk juróom-ñett su bis boobaa nag Cheikh Bassirou teew moom mi nga xam ne mooy yor biti màggal gi lépp ak ñi mu àndal ñëpp ñu teew ñu jox ko ñu jébbal ko mu jox ko ña ko yeyoo ñu ñaan fekk teewaat ko nag ni déwén ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp nag ñu bokk teew ñaanal sëriñ bi lii mun bëggal dinu ci xiir waxtu bu nekk suñu borom dimbali nu yàggal ko fi wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu liggéeyal ko tan fekk ko ñun ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh salli wa sallim sarmada ala alladi qad turida bi laylatin qad wulida fiha mudimul mazamim laylatu mawlidi nabib laylatu mawiri yabib laylatu mawita habib wa turizi tasumim biha najat wal balab ma sururi wan najat سلام ما عندي باين خميم هوى الطوارق بدت النير ودي سبتت كمثل نار نرفيت ما ميايد قميم وإن ساوت اللتيب خنازمت وجلتيب للمرس قبل الملتيب وسيرت كالعدمين mbokki seetaan seen télévision Futurs Médias ñi ngi dellu siwaat ni ñu àndee woon ak yéen ci suba ci bale bi ànd ak yéen ci yoor bi ci njàngum alxuraan mi noonu la ñuy ànd ak yéen itam ci guddi gi njàngum xasaay yi nga xam ni mi ngi am fii ci premier safar fii ci Touba. weer bi nga xam ni sëñ Touba dafa waxoon ni bés bi nga xam ni mooy fukk ak juróom-ñett képp koo xam ni mbégam sa mbég la nga santale ko ci yàlla. Cheikh Mamadou Mountakha mi fi nekk yàlla nag sunu borom yàggal te wéral ko daan teewal ay waajuram ci bés bu mel nii daan teewal ay magam ba daaw bi sëñ am sa wootee bés bi moom moo teewaloon Cheikh Seydil Mokhtar tey jii muy sëñ Touba daal di rafetlu liggéeyu daaw bi ni nan ko baamtuwaat ku ko mën sax premier safar da ngay ñëw defi si ko Touba delluwaat nag di waaj ngir ñëwaat ci fukk ak juróom-ñett kon murid yi wuy si nañu woote bi sëñ am sa ni mu ko baaxoo defee nga xam ni kilifa yoon wi yëpp ku si nekk daanaka guddi àjjuma bu nekk dan la ko jagleel ci njàngum alxuraan njàngum xasaayit maa ngi taxawoon nag lenn ci njabootam sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Ahmadou Mbacke sëñ Cheikh Sey ak Cheikh Mohamed Lamine Bara moom sëriñ Mamor mi ngeen gisoon ci yoor bi bi ñu julee tisbaar ba noppi mu tëj njàngum alxuraan gi moom Cheikh Mohamed Fadal ak sëñ Abdoul Khadir kon sëñ Fallou dañuy jox kàddu gi Cheikh Abdoul Ahad mu jàng tuuti ci bés bi nga xam ni dund nañ ko tey jii mën nañ ni bañ dalee waajal màggal ba léegi ren la waajtaay yu mel nii. jàngat bi ñu am ci bis bi rek dañoo xam ne li lépp day feenaat ci jagley Serigne Touba ndax xam nañ ne Seydina Amsatu mi nga xam ne moom la yàlla jaglele bis bi mu di ko teewee ku ko xam wàcc tolluwaay ji mu am ci Serigne bi xam ne xamoon démb xam tey jii da nga xam ne jagleeg Serigne Touba la sëñ Mountakha mi nga xam ne tey jii moo fi Serigne Touba tamit ndégg ni daaw mu nekkoon fi tey jii àndandoo ak Seydina Amsatu ci liggéey bu rafet bi nga xam ne kenn mënta màggal bis bi lu gën lii kenn mënta defal Serigne Touba lu gën lii te it yaakaar naa am ay màggal jaar na fi
te lii nekkoon loo xam ne mooy bëggu sëriñ bi bokk ci bëgg sëriñ bi doomi Sëriñ Tuubaa ju ne màggale ko nu ne teeroo ko nu ne buñ dikkee ba lii am tey te loolu mu génn ci mbuut ci xasida yi kenn ci sëti Sëriñ Tuubaa yi def ko kon loolu day wane ne sëriñ bi moom saa su ne tolluwaayam nam koy la muy wane ci boppam kon lii tey ñu gis sëriñ Amsatu di ko teewee ànd ko sëriñ Muntaxa kon dañu wane jagleeg Sëriñ Tuubaa gi ba tey sëñ bi saa su ne lim ñu won ci boppam rek dañ ci am yàqeen ci ne loo ci nekk dañ ciy teg suñu bët ba tey ñu amaat loo xam ne mooy gën a ràññeeku waat ci màggalu ren gii sëñ Muntaxa mii nga xam ne topp magam yëpp ba tey muy Sëriñ Tuubaa li mu wax si déclaration bi rek mu ne li nga xam ne sëñ bi ñaanoon na ko ci wàllu xadd karam na muy jàng boo xam ne daa bokkoon ci dëli Sëriñ Tuubaa yi kon loolee jumaa ji nga xam ne daa bokkoon ci dëli Sëriñ Tuubaa yi doomi Sëriñ Tuubaa yi def ko fi ba tey jii Sëriñ Amsatu ni di def fi taxawee nii loolu Sëriñ Muntaxa waxaat ci jàng boobu kon day mel ne dëxëñub Sëriñ Tuubaa la boo xam ne ci moom la ko dencoon tey bi sëñ bi woote màggal Tuubaa Sëriñ Amsatu bokk ñi sëñ bi doon jàngaloo kaamil yi fi njëkk a jàng Sëriñ Amsatu Jaxate bokkoon ñu ko sëñ bi njëkk a digal ñu ko fi doon wàcce kon buñ demaatee ba xasida yooyu Sëriñ Amsatu bokk ci ñi ci mujjug sëñ bi ñu ko daan sottal ca gànnaar ak Jolof kii ñu ko dubbe tey jii dikk di taxawaat lii day dikkaat ci dëxëñu Sëñ Tuubaa bi du asaar beneen ba si ko waa Tuubaa ndimbalul Sëñ Tuubaa li nga xam ne mës a jug ci ñoom Sëñ Tuubaa indi leen fàggu téef joo xam ne ci la ñuy jaare pour lii mën a am kon gàcce nga la am sëriñ bi waaye sëriñ Amsatu yàlla nañu ko yàlla fayal. Baye Laat bokk nga ci membre fondateur mën nañ ko wax Touba ca kanam. ñu gis ba ci tey jii ci bale bi juróomi camion yi nga xam ne bu yàggul lan ko jébaloon Cheikh Mamadou Mountakha mu jox ko sëñ Cheikh Jëmb Fall nekk na ndimbal lool tey jii ci bale bi. ak yeneen xalaat yi nga xam ne Touba ca kanam am na ko ci dëkk bi ndax lu ci bare war ñu ko xaar ci état lan ngay soññee ci Touba ca kanam ñu tàggatoo rek. waaw Touba ca kanam moom liñ ci wax rek mën nañoo indi ne bi sëñ bi wax xaalu leer kan bi mu koy wax ak di ko wax ak buur yi. kon am na lum dëxëñoon loo xam ne ci biiram la nekk ñàkk a soxlaal buur dara bay jéggaani lenn fenn moo dikkaat tey jii Sëñ Tuubaa créé ci biir aw askanam ñu ay boromi xel yoo xam ne dañoo jàng ba dañu réer ba bare bokk ci moom ñu taxawal lu mbooloo moo xam ne dañ koy tuddee tur woo xam ne da koy wuyu mu li ñaan turu day wuyu borom tur woowee nag yor doxinu borom ñu dox ni borom bëgg ñu doxe ko muy bañ a tënku ci objectif boo xam ne day dépendre ci nitu alal joo xam ne alali état lay doon muy jaayante ji nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa woote woon nekk ceeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey am mbiram yegg ci bii jaayante jooji nag ci biir ñooñu sëñ bi li ko Yonent bi jaraloon ba tax mu jaayanteeg moom ba egg mu egg fi Yonent bi fayoo ko nit ñoo xam ne dañoo volonté wu ngir lépp luñ jàpp ne mooy naatal alalam wala mooy ñoñal lu bokk ci moomeelam wala mooy teggil coono askan bu bokk ci moom loolu yi ñu andi ko loolu mooy Touba ca kanam ci buñ ko firee kon Touba ca kanam seenu man dama bokk ci seenu ndorte ba ci fi mu toll nii li ma wax sëñ Fall léegi rek kon yaakaar naa ndimbalul sëñ bi la ci dëkk bi li ñuy def fii tamit mooy gis nañ barki démb liñ fi indi ci muy bokk sapeur pompier loo xam ne lu fi rafetlu woon la ba tey mën nañoo dikkaat ci ne sapeur pompier fi mu nekk moomeelu Sëñ Tuubaa la kon doomi Sëñ Tuubaa moo ko tabaxoon jox leen ko ñu dem ba lu bokk ñu am jafe-jafe yu toll nii alale Sëñ Tuubaa duggaat ci ñoom kon ñoom seenub liggéey lu sëñ bi nangu la ndax bëri na ñu ne woon ne du dem te tey ji yaakaar naa kenn ku ci nekk sa bët am nga bëtu ruste goo xam ne bokk caa gën ñàkk caa bokk. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mottali rek ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ci ndigalam ak kàddu day jottale yi ñu bëgg a wax jëme ko ci Serigne Hamza Mbacké Serigne Soxna ñi nga xam ne jotaay bii lépp ci loxoom la nekk ndax daaw
ne ko Cheikh Sidi Moussa jox ndigal mu tàmbali lii yebal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu nekkoon jëwriñam ñëw teewal ren ci dogaloo suñu borom mu wujj suñu borom fekk Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha wuutu ko ci jotaay bi ñëw teewal boppam kon lii kun bikun sarmadan wa jaxal masiri sa jaw fal fara lil wara misdal maharim ñu dàkk Serigne Touba di màggal dàkke ko ci barab bii na la wóor ne sooy ñu wax ñu bàyyi wax léegi ngeen wax ñu bàyyi wax bu baax a baax di sant Serigne xam si bu baax a baax ndax ndigal li mooy nit ñëpp dégg loolay ndigal Serigne bi ne bu dégg ko ci dund Serigne bi rek la nekk maa ngi toog di ko xool di ko jàngal bu baax waaye mu di ma fàttali bu baax ne Serigne bi daa tere la jàngale xasida yi ndax positif ak dogu bi ñu ci àndal ak coono bi te yëg ko kon dañ koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko ci lool mu yàgg taxaw liggéey ndax cër bi ko ci Sëriñ Tuubaa cër li rëy na te yéene na ko ñëpp waaye tawfeex bu rëy la ni ko sëriñ bi daan seere la ndax sëriñ bi moom képp koy dàkk ci xasida yi rek bunt bu gaaw gaaw la ci jëmmam ndax ku dégg bay yi ñu fi jàll da nga xam ne fu suñ doon defal tawfeex ba xiir la ci rek war nga sant yàlla bu baax a baax ndax mboolem li ngay bëgg da nga ko jot mboolem ndage da nga ci mucc barab bii nag dafa sax neexut a waxee moo tax ndigal la tax waaye kon tey laa fi jëkk waxee ndax xam war mooy barab bi ak xam jëmb ju jëmb Sëriñ Tuubaa ji ne ci suñ kanam ne ci suñ ginnaaw kon lii ñu fi doon jàng ñu xasay bi nii ñu ko defee rek nañ ci gën a góorgóorlu mooy di ko sellal di ci dàkk bëggu sëriñ bi di ci xeeñtu jëfi sëriñ bi ndax fii kat fu ñu mën a dàkk sëriñ bi fii ko gën a jege baatu yoon yëpp fii la nekk kon ku yàlla defal tawfeex ci ndigalu sëriñ bi rek ndax wax naa ko sëriñ bi léegi ne ko li tawfeex ju rëy la ndax màggal gi yàgg naa am lool waaye xëy na suñ borom ñi la ko dogale woon kon nag ku yàlla defal tawfeex ba boole la ca loola war nga sant yàlla bu baax a baax sëriñ bii mi ngi sant taalibe yi yëpp ndax dafa joxe woon ndigal li mu joxee ndigal sëriñ Hamza sëriñ bi itam joxaat ndigal taalibe bi yëpp ni ñëpp ni ñëw ànd si ko moom fii ubbi si ko fi waajtaayu màggal di safar yi ngir waajal nag bis bu tëdd bi ñëw ngir xam ne li ñuy def lépp nag teddaayu lii ñëw rek a tax ñu di ko def waaye gan gi ak séegul kon nag buñ ko waajal ba fàtte na gan gi def ak séegul kon na ko ñëpp xamee doon xam naa di jeexale foofu kàddu yi ndax li ma ko waxee fii moom laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum loolu la ñu bañ mu dañu wa antum laa tash'urun inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika allazina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim inna allazina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun loolu suñ borom digaloon saxaaba yi nag taalibe Sëriñ Tuubaa dañu ñëw jëfe ko kon fii ñu nekk tekk rek la laaj ak teewlu jëmmi Sëriñ Tuubaa ak nekk ci xasida yi bañ koo boole dara bañ cee rax dara ngir xam ne pàgguteef bu leen Sëriñ Tuubaa jagle na beral ko sëñ bi mu jagle ko ñëpp kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool tam ànd ak wér te xam ne xasida yi moom ci la Sëriñ Tuubaa def mbootam neewoon na mooy ay jeexitam kuy topp ay nit ak kuy topp ay jeexitam moom nekk bu yàggee nga fekk ko kon nag li ñu fi jàng
waxuma la dëkk bi de ndax Sëriñ Tuubaa aar na ko borom ci mat la bu foofu sëy lépp lu fi matoon a ñaan na ko fi ba lu mu fi bëgg du fi tàbbi lépp lu mu fi bëggoon ñaan na ko ba suñu borom may na ko lépp nag ci ay sabab ak i waxtu la dem ndax suñu borom wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun dara dafa yàggu ci moom waaye Sëriñ Tuubaa ñaan na suñu borom ba lépp ba suñu borom may na ko kon nag fii sellal ak teewlu ko mu wax rek la laaj kon ñu gàttal kàddu yi ndax sëriñ bi waxoon na li muy wax ba noppi dañ ko doon santal rek sëriñ Hamsatu santal ko bokk teel bi ñu ko wus di ñaan ci yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa li ñu fi jàng ci xasida yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu yàlla nañu ko Sëriñ Tuubaa dencal foo xam ne yàq àggu fa ndax xasida yi moom saa soo ko jàngee ba noppi sax la sëriñ Saliou Mbacké daa wax ne Sëriñ Tuubaa dafa am bis muy liggéeyloo taalibe yi noppi wax ak Cheikh Ibrahima Faty ne leen wax leen ne lu ci waay bëgg na ko ci fas ba caag mun na wala ngeen bàyyi ma fasal leen ndax yéen bu ngeen fasal da ngeen am lu ngeen fàtte kon nag xasida yi ku ko jàng Sëriñ Tuubaa dax ñu lépp ci biir amiin rek la war a wax kon ñu ngi jeexal foofu kàddu yi waali wa sabi jami waaqi ali wa sabi jami waaqi kulli fi ibadatin muti wa salliyan alayhi summa salima wa alihi wa sahbihi wa karima ma damat alxidmatu sullaman ila saadatin wa li najatin wa ula nii nu nekk fii noonu lanu gisee ci waxtu bii noonu lanu gisee ñu fi nekkee rek ni lanu gisee muy taw ju wéy rek ci noonu xasida yi bari na loolu waaye ñu jàngal nu xasida yi nga xam ne moom ñëpp dañu bëgg mi ngi ci biir xasida gi loolu tawfeex rek nu ko may alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah sant bu baax a baax a baax a baax bokk ci sëriñ bi dafa doy lépp bi may ñaan sax damay boole suñu borom ginnaaw mooy def ak dindi mu boole nag sëriñ bi tawfeex ji nu ci am mu dina ko dolleel di wéy alhamdulilah amiin bakki waxtu bu ne maa ngi koy ñaan alhamdulilah amiin bakki sëriñ bi ci waxul nag mooy boole na ci boppam amiin boole na boppam amiin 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 bakki tabarkalla gàttal na nu boppam amiin amiin womatal na boppam amiin bakki amiin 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 loolu rek mooy ñaan bi ginnaaw suñu borom mooy def ak dindi may nañu tawfeex ci sëriñ bi ba noppi waaye mu dina ko doon nag di wéy amiin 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 bakki amiin sëriñ bi nag boole na ci boppam moom ci boppam gën noo gàttal ci boppam gën noo womatal boppam amiin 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 alhamdulilah amiin bakki amiin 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 suñu jotaay bii ñu ngi nuy gis lii may wax mi ngi koy dégg la ilaha illallah kon sant rek alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah man sant rek alhamdulilah jërëjëf bakki jërëjëf bakki jërëjëf alhamdulilah waaw sant rek alhamdulilah waaye dafa am baat bu ma koy lëkkaleel nag sant ak soññu sant nan sax ci sant sax ci soññu moom baat boobu soññu laa koy lëkkaleel sax ci sant sax ci soññu waaw ñoo yàlla na nekk ci diggante boobu rek loolu rek la alhamdulilah dan sax ci sant te sax ci soññu nag suñu bopp ci moom loolu rek la tabaarkalla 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 bakki
jërëjëf jërëjëf Mbacke jërëjëf. jërëjëf jërëjëf. sax ci sant. sax ci soññ suñu bopp ci moom. loolu yaqin la ci ne yiwu àddina ak yiwu àllaaxira sikki sàkk néewu ci mi ngi ci biir loolu sikki sàkk néewu ci soññ suñu bopp ci moom yiwu àddina ak yiwu àllaaxira moo ci jiitu ak yeneen yi nga xam ne nag xel mënu ci àdd ko xel mënu koo daj ci gépp wàll daje suñu kem kàttan ñeent ci kàttan yooyu rek doy na sëkk Mbacke ñëpp sant nañ ñëpp ngi lay sant sëriñ bi ñëpp ngi lay sagoo ñëpp ngi lay béggee ñëpp ngi lay ñaanal Mbacke fàggulu mboolem ku fi teew rek yàlla jéggal say bàkkaar te defal na ko rek waaw kay dañuy bëgg ay ndol la di wéy ndax ngëneel yàlla yemul fenn te sa yemaliwul sëñ bi fenn ci boppam. alhamdulilah kon nag xanaa ay loolu moom am na. alhamdulilah loolu lay soxla woon. jërëjëf. sëñ Fallou ñu fàttali rek bésu safar bi nga xam ni incha allah gaaw waa Touba Brescia ca Pontevico ca kër sëñ Touba ga rawaate na tuut tànk yi daan ko fa woote muy bés bu am solo di fàttaliwaat itam ci gaaw bi fii ci Touba bésu sëñ Abdou Samad moom sëñ Touba soxna maam Bousso nekk ca bopp ba ak njabootam yëpp sëñ Cheikhouna moom Cheikh Mamadou Lamine Bara ñu ngi koy ziare bu baax a baax bés yooyu di bés yu am solo ak mboolem safar yi nga xam ni. sëñ bi dañu woon bu nu jógee fii rek tàmbali na di fàttali itam kar safar incha allah ren dimanche lay doon fii ci mbaarum Daaru Xuddoos xam ngeen ni njabootu sëñ Touba ñoo koy taxawu at mu nekk ñoom sëñ Abdou Khadir ñii ñoom ñëpp ci lañ bokk waaye ñu gis ni itam màggal gi nit ñi jox nañ ko dayo bu mag waaye am na ay taalibe sëñ Touba yoo xam ni itam jaral na leen lu nekk jaral waajtaayu màggal jaral na leen lu nekk. dañu jàppale taalibe yi bu baax a baax loolu it ñu ngi koy fàttali képp koo xam ne yàlla dimbale na la nga mën ko jàppale taalibe yi daan ci tudd nag tey ki nga xam ni mooy waajuru sëñ Baara mi muy soxna Muminatu Kebe bu Alaaji Njóge Kebe dafa muñ ba saay mu ni mënatu ko muñ day ñëw premier safar day ñëw Touba di taxaw ci màggal gi taxawaay boo xam ne moom day wax naan bu amee mbub mu bees sax li koy dàqal mooy mu jëkk a sol Touba kon kooku màggal gi mu ci daj lu nekk. waaye nag moo yey ndax sëriñam ba sëñ Saliou dafa ni woon ñaar bu ñu dendee donte dañu nekk ay seex kii fonk màggal gi kii dese kaa fonk ba àddunay tukki ki ko fonkul dana gis lu ko ki ko fonk di rawee ba faaw kon noonu la sëñ Tuubaa mel bu ko defee ñu tàggatoo gi itam mbokk taalib yi nga xam ni seen émission tey ji xew-xewu diine ji ñu ngi leen ko defalee fii ci Touba def ko nag ci safaru xayri wal baraka bi nga xam ni ci la sunu lépp baaxee. waaw ci la sunu lépp baaxee waaw sëñ Tuubaa moo tax mu ni woon koo xam ni sa mbég la sant leen si yàlla waajuru ñu tedd ñii sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir sama sëriñ bu baax boobu moo ñu nettali ni sëñ Saliou moo ko nettali te sëñ Saliou sëñ Modou Moussa moo ko nettali ni que sëñ Tuubaa de mës nañu leen ni bés bi de na ngeen ko fonk ndax àjjana ji nga xam ne amulu weer amulu bés sunu borom ci xarañam dana def saa yu màggal gi dellu see mu yokk tawféexu ña nekk àjjana ba ñu ne naa xanaa bésu màggal ga moo dellu si loolu nag sëñ Tuubaa rek am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.